soxna si maa ngi lay nuyu. maa ngi lay fay Ibrahima tout d'abord maa ngi nuyu internet yu ñu suivre via Xombal TV Xombal link am nañ plaisir ak contentement tey ci dalal bi nga xamante ne dalal nga jëmm ji ñu toog ak mooy kan bu ñu doon wax waaw jëmm ji de Aïssatou tout simplement Aïssatou Diallo donc jeune entrepreneur en même temps aussi j'ai fait une formation en journalisme et communication à l'ISEC au niveau master nekk ndaw am passion lool ci li nga xamante ne rek moom moo di wàllum bataaxal wàllum laaj wàllum question en journalisme donc ma suivre ko mais aussi tamit di yëngu ci ay filières yu bare bare yoo xamante ne naam limité wu ma rek mais ci li ñuy yëngu daal bari na lool. ci bala ñoo ñëw si sax li ngay yëngu ba ñu doon tënkër rek ci sa cursus scolaire ba nga doon ndaw ba tey jii lan lañ ci mën a jàpp. waaw Aïssatou dafa nekk benn ndaw bi nga xamante ne bi jàng jotee dafa dem jàng boo jàngee alxuraan ba pare dama dem jàng école donc dama yéex a dugg école nag parce que j'étais pas à Dakar j'étais au village sama maam moo ma yar donc bi ma duggee école macha allah xel bi neex alors bi ma defee sama primaire après sama secondaire maa ngi ko defee au lycée Lamine Gueye a defee sixième ba terminale après ma dem collège Sacré-Cœur defaat deuxième fois terminale donc après mu continuer samay études donc bien avant sax may dem def formation journalisme et communication commencé naa def télé donc foofu alhamdulilah laa wax ndax dama teel a sopp donc via LCS TV mooy actuel 7 TV donc fa laa nekkoon nekk naa fa 2 ans donc 2016 2017 2015 presque ba 2017 parce que 2015 laa doon def cours du soir collège Sacré-Cœur terminale su may def série L2 mais en 2017 nag ci laa dem ISEC pour gën a mën a nekk ci li nga xamante ne moom moo di bien bi concernant li nga xamante ne moom moo di le métier du journalisme donc kooku mooy Aïssatou mu nekk ndaw boo xamante ne macha allah je touche du bois nekk xale boo xamante ne fa laa waroon jiitoo sax taalibi Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul doon murit ñu bëgg a bokk ci milliardaire u Cheikhul Xaddi bi donc journaliste la ñag ak liñ ci mën ci doon suñu base lépp c'est le mouridisme. voilà jërëjëf si leeral yi am solo yooyu xam naa dañuy ñëwaat ci beneen laaj bi rek mooy jaar nga fi nga xam ne moom mooy ISEP def li nga xam ne mooy journalisme bi nga koy def nekkoon na lu yomb wala yombul en tant que jigéen. C'était pas facile parce que man journalisme musul nekk sama passion musuma xalaat ni un jour viendra ma nekk journaliste man benn rêve rek laa amoon te ba tey dafa continuer nekk sama xol nekk une avocate boo xamante ne je serai au service de mon peuple je serai là pour jàppale ñi nga xamante ne seen loxo jotul seen ginnaaw parce que li may nekk lycée Lamine Gueye jamonoy pause dañ doon dem fi nga xamante ne moom moo di tribunal bu Dakar di seetaan audience et tout et dama doon gis benn fierté si ñi nga xamante ne buñ doon sol robe d'avocat yi donc ma amoon contentement ne après le bac je vais faire une formation donc pour nekk li nga xamante ne moom mooy avocat dem naa sax ma commencé def cours en droit mais amaane yàlla tuddul woon ma nekk li nga xamante ne ma doon li nga xam ne mooy avocat mais muy école ak fu ma mës a jaar ci ñu doon wax dama ciy am baat dama ciy am kàddu su ma waxaan ci mbooloo nit ñi macha allah la ñuy wax sama cat ak sama catu morom yow da nga war a def télé da nga war a def lii maa leen man je suis pas passionné par la télé parce que musuma ko xalaat donc noonu bu mel ne rek un beau jour dañ ma ne c'est le moment mu nekk lu doon nelaw parce que maa ngi la koy wax parce que sama première émission dafa jàll du télé du répétition du dara sama première émission LCS dafa ñëw cartonné je me rappelle benn bi Salam Diallo la benn bi dégg ci mu cartonné donc après ci lañ moo personnel bi dama donc léegi nag faw ñu dem nga ñu gën la mën a encadrer nga xam éthique ak déontologie nga xamante li nga xam li ngay def li ngay wax et tous les normes les b.a.-ba loolu lépp nag looloo ma dugal tey man ma dem ISEC mu gën a mën a formé wu spécialisé wu si li nga xamante ne mooy journalisme et communication. bi nga ci nekkee ba léegi est-ce que am na si loo xamante ne yenn saa yi di nga toog di ko bàyyi xel bu xaw la métti lool. regret mais que journalisme bi waaw am naa si regret
mais balaa regret waaw voilà comme ni ko laajte am naa si regret bi ma am ci métier journalisme d'aujourd'hui mooy xamuñu les hommes qu'il faut à la place qu'il faut ou bien xamuñu les journalistes qu'il faut à la place qu'il faut loolu mooy sama regret mais à part ça man je me dis que kuy téye micro mënoo ma. voilà nga boole ci leneen muy wàllum commerce loolu da nga ko jàng wala nu mu demee noonu. man nag commerce mi ngi jóge si sañse ci man parce que je me rappelle bi may nekk lycée Lamine Gueye ñi may seetaan ñëpp mën nañ xam li may wax damay sol yére les jeudi dama doon sol yére olof avant ñu am uniforme vendredi damay sol yére olof damay tegle 2 jours mais dama koy def yére olof yoo xam ne dama koy def tradi moderne donc dama amoon ay tailleur yu bare donc damay fatt xam fafa na moo may ñawal jeudi soir dama lay fatt pour nga ñawal ma ak vendredi parce que léegi tout le temps yow ay surtout yére yi ngay sol pour la maa leen non parce que sama marque astuce design la astuce design maa ngi jëlee astuce ci Aïssatou design maa ngi ko jëlee si Diallo donc sama marque si ñaw bugguma ci woon dugal turu Cheikhul Khadim parce que moi je disais que sama entreprise u may am yëpp Cheikhul Khadim laa koy tuddee mais boobu maay gën a nekk xale ba toog jël sama tur Aïssatou xool lu ma ci mën a créer dem si Diallo bi loolu parce que ñu bari xamuñu luy définition astuce design sama tur ak sama sant laa jël bi bu nekk ma am benn touche personnelle bu ma ci génnee daal di koy coller alors bi ma defee loolu nag ma gis ni man su ma solee yére olof dem école ñu ko woon apprécier tout le temps Aïssatou sa yére dafa rafet ma naan ne c'est moi xam nga c'est astuce man maa ngi wax c'est astuce alors que astuce dafa bari définition dafa am astuce pour maison astuce de femme astuce corporelle astuce bien-être astuce tel mais man concernant sama astuce donc plaisir la parce que concept bi s'habiller devient plaisir la lu rafet lu taaru lu neex ci noonu laa ko formé ba bi may def terminal en 2014 nag mais nekk Lamine Gueye lu ma sol def bay astuce lu ma sol def bay astuce alors ma amoon ku nekk sama wet nag bi ma ëppalee bu baax a baax alhamdulilah donc amaana concept bi moom moo ko defar marque bi moom moo ko defar lépp loo xamante ne si astuce design man mën naa ne defuma si dara dañ moo ko defaral donc je le salue de passage monsieur Mbengue yaakaar naa ni ba dara dul dara la ma jàppale si li nga xamante ne moom mooy astuce design ba tey astuce design fi mu àgg damay jékki-jékki toog sax mu defar porte-clés jékki-jékki mu defar Lacoste lu ma li yëpp si xeetu marketing la loolu permettre ba école bu ma jàngee kenn daaw moo woowee sama tur astuce rek lañ may woowee fële Sacré-Cœur même chose ma dem ISEC nag fekk fa ay Fofana fekk fa ñi nga xamante ne ay tuteur personnel beeg yëpp ma dem Sandaga ak Colobane donc vu ko soriwu ma foofu dañ jënd ay tissu coton donc di ko jaay xale yu góor yi su ma ñëwee andi centimètre ma dem si tailleur bi jàngal ma nan la ñuy jëlalee góor mesure su ma ñëwee même boo ma sutee dinaa ut fu ma taxaw pour jëlal la mesure donc mun naa ne Lamine Gueye jàng laa fa nekkee woon ak commerce mais ISEC commerce laa fa nekkee woon ñëpp xamoon nañ ma ci loolu prof bi day toog sax man si biir saag bi par force dinaa jaay waaye ma dem nag bu di def cours entrepreneuriat parce que je me rappelle à l'ISEC booy def formation journalisme trop comme la woon da ngay def transport logistique je pense da ngay def comptabilité da ngay def marketing da ngay def droit da ngay def entrepreneuriat parce que si entrepreneuriat la ñu doon jàngee leadership ci marketing la ñu doon jàngee comment gérer une entreprise marketing opérationnel marketing stratégique différents types de marketing yi am parce que je me rappelle Diop ISEC moo nekkoon suñu prof en cours d'entrepreneuriat mu nekkoon loo xamante ne macha allah plaisir laa ci doon am dama lay ñawal suñu dafa rafet nga ne ko non ki moo ko ñawal de pourtant benn étudiante la fi nga xamante ne mooy si école bi par le biais affaire yi di jàll ma ci am client muy neex ñu dem nag ba war a def suñu soutenance donc sama première année soutenance maa ngi def mini boulanger après ma ne pourquoi pas man du ma jël samay propre projet yi nga xamante ne maa ngi ci parce que boobu sama tur law na ci école bi pourquoi du ma jël sama propre projet sama propre entreprise def ko soutenance alors ma permettre may def soutenance j'avais une note excellente donc ma dem HLM dem marché yu bari ut ay tissus donc defar benn format fascicule boo xamante ne entreprise bi astuce design la personnel yi ma am te boobu yëpp nag j'avais pas de machine ma doon sous-traité foofa na moo may ñawal mu fay ma prime su ma ñëwee def prêt à porter mais sama base prêt à porter la musuma bëgg jël ñaw faatu ñawal ko xam nga lu tax foofa ne su ma jëlee robe faatu bi ñaw ko yaa ma si ëppale pourcentage parce que yow yaay toog si machine yow yaay ñaw yow yaay jënd popeline man je préférais ma dem uti samay tissu coton qualité bu raar ñaw ko fay la par morceau par exemple 10 tenues ma fay la par morceau je les revends par exemple
à 13 000 à 15 000 ou bien à 20 000 ma shooting ko def ci li ci war maquillé wu se faire belle et tout pour mën a am benn marketing boo xamante ne dinaa accroître li nga xamante ne moo di sama ay clientèle loolu moom mu gën a poussé si li nga xamante ne astuce di law may dem astuce di law may dem nee naa ne bi may ñëw xale yu bari ñawuñu sama génération bi may ñëw amaana xale yu bari ci ñi ma xam ci man la ñu gisee ñëw bu ñëw toppandoo ma ba di ci def te loolu dama si sant yàlla parce que du méchanceté mais booy def dara ba gis keneen di ko def alhamdulilah ngay wax parce que dama naan jigéen ginax day bari pax te man foofu laa nekk en fait ma nekk si astuce nekk si astuce nekk si astuce ba bañ a génn concept astuce bi ma dem ba bi ma marié en 2019 ma dem ba 2021 man musuma sol daalu uude sama daal yi ma daan sol yi ma daan jàngi jéeb ci ay boutique de marque laa ko doon jëndee un jour ma gis benn tubaab sol benn dàll en daim dàll bu rafet sabo en daim ma xam ne li mën naa ko boole tubay mooy ëpp moo ko defaral ma gis benn cordonnier ma ne ko man dàll bii laa bëgg ma ne ko su fekkee ne di nga ma defaral même qualité je prends 3 mu ne ma dinaa la defaral bu dàq biche ma ne ko dàll uude du dëgër comme niñ koy waxee ne ma waa baax na essayons mu defaral ma 3 bleu bic rouge et noir rouge bi kese laa sol mais je me rappelle dama sol rouge bi boole ko balarge dem liggéey damay liggéey sax fu ma xool sa daal bi dafa rafet ma ñëw di ko waxtaan ak monsieur ne mais pourquoi doo ko jaay ma ne ko jaay ma ne ko non ma ne ko jaay Sénégal jaay fi dàll uude yombul ma ne ko dañ lay critiquer dinañ la déstabiliser soo amul courage da ngay bàyyi ma ne ko te man j'aime la qualité mu ne ma yow yaa koy moderniser yaa ciy def sa touche personnelle ma ne pourquoi pas astuce design ba léegi ci biir astuce design ñaw bi ñu am beneen branche ci branche boobu noonu ma andiwaat ci astuce design def ci li nga xamante ne mooy made in Sénégal muy dàll muy sac muy pochette muy lépp loo xamante ne accessoire la homme et femme loolu laa ci yokku en 2020 jusqu'à présent parce que astuce design c'était en 2014 ba 2020 maa ngi maintenir astuce design ñaw ak lépp sama mariage maa ñawal sama bopp sama ngénte même chose ñi ma ñawal bari na mais léegi du ma ne nekkatuma si ñaw bi mais dama pause parce que amatuma jot bi bu baax a baax donc dinaa reprendre parce que ba tey ji may wax ak yow su ma solee dara force dama si am client yàlla moo ma nattoo noonu est-ce que sa yére bi nga sol daf ma neex est-ce que mën nga ma si ñawal ñi ma xam si ñaw est-ce que mën naa am comme lii qualité bi dama ko bëgg parce que man sama qualité tissu day raar mën naa ne tissu bu lakkee bu bari du ma ko ñaw mais yàlla moo ma nattoo loo xamante ne tey lu ma def tey damay fës mais alhamdulilah bu baax a baax si made in Sénégal bi aussi ñaar yooyu ngay wax ban moo ci gën a dominer moromam entre journalisme bi ak jaay bi en ce moment femme d'affaires bi moo gën a dominer jaay bi gën a kii quoi jaay bi moo gën a dominer xam nga lu tax jaay bi dama si am expérience boo xamante ne neex na ma metti na ma donc jaay bi yóbbu na ma fu nekk si àdduna est-ce que xam nga ni Fofana 99% de mes clients xamuma leen sama livreur yi ñoo leen xam wallahi lazim dem nañ pas faire une publicité si benn kii bu mag benn je peux l'appeler supérette fu mag sax peut-être di nga xam fi may wax une dame nekk sama ginnaaw di ma woo monsieur ne ko mu ne kii tuddul Aïssatou mu ne ko si mu ne ko ça fait 3 ans moo may jaay daal parce que amaana bu dul woon Aïssatou du journaliste mun na bañ a xam ne Aïssatou bi mooy jaay daal mais day gis image bi partout mu ne ko moom du journaliste mu ne ko waaw mu ne ko day jaay daal mu ne ko waaw mu ne ko 3 ans mi may jaay mais bi ñu jàkkaarloo mu ne ma ça va man la diw mu ne ma man maay sa client bi gën a kii expliqué rek dama ko kot keneen ci bi détenu di génn ci li nga xamante ne moom mooy ex détenu bi ñuy génn fi nga xam ne mooy rëbës moom rakkam dafa bokkoon ci détenu yi rakk jigéen ni au lieu que mu ñibbi mu taxaw naa ko kii moo may jaay daal ki téye micro bi moom waxkat la wala jaaykatu daal la bi mu ñibbee mu foto ma yónnee ma ko xam nga ki ma gis 100 mètres yow la ma ne ko wax man maa ngi naan sama frère bi ndax kii mooy jaay daal ou pas mais dafa dem ba dafa jël sama timing parce que je me rappelle il y a 2 ans de cela dama nekkoon si benn entreprise de liggéey donc nekkoon fa assistante ci wàllu média et tout je gérais tout vu que propriété bi féetewul Sénégal mais j'avais pas le temps foofa nag ñëwal faatu si événement xam nga lu ma dal dama bàyyi sama machine te sama machine maa ko daal di sama bopp machine de couture j'étais obligée foofa na xam nga tailleur bu xamee ni yow da nga am passion da nga bëgg satisfaire say clients da lay rey te ma dinaa la ko ñawal morceau 10 000 wala morceau 12 000 ma accepté parce que sama clients yi ñi ngi may xaar
mais événement tabaski boobu dama si mer parce que gañewuma si xaalis aw ma jot je descendais tard ah aw ma woon sax sama jotu doom dama doon namm sama doom mais su ma ñëwee damay fekk mu nelaw wala des fois day nekk sama yaay une semaine du ma gis sama doom donc ni may jógee bureau le soir noonu lay enchaîner waatee si atelier tailleur bi et bàyyi naa machine sama kër parce que journalisme bi jël na sama temps certes que alhamdulilah fay bi baaxoon de mais jël na sama temps mi alors te boobu am nañ beneen bébé beneen chaîne ñu Xibaar TV HD alors je me suis dit attends pourquoi pas ma gën a organiser wu parce que bu ma nekkee si média di liggéeyal Fofana tout le monde dañ ma naan mais Aïssatou sa voix elle est exceptionnelle li ngay defal Fofana pourquoi mënoo ko defal sa bopp ma ne leen àdduna liggéeyal jàmbur ak liggéeyal nit du sa bopp du c'est pas la même chose tey entreprise Fofana doo war a respecter Fofana ponctualité xëy heure wàcc heure parce que bugguma Fofana lu ko metti bugguma lekk ak échange la sama voix moom xaalis kon tey jii kéem kàttan dinaa ko def mais sa entreprise da nga koy stand by da nga koy teg ba keroog ngay am jot keroog ngay am time mais bi ngay demee ba xamante ne lii du wéy tu es obligé nga bàyyi Fofana ko concentré wu ci la sa bopp ci laa décidé jëlee décision nag ma ne attends maintenant c'est le moment parce que j'ai 2 bébés bébé bi Xibaar TV donc ak astuce design bi nga xamante ne voilà jël na sama timing bi yëpp léegi boobu ma concentré wu léegi si jërëjëf si leeral yu am te xam naa sax yaag sama cameraman bi yéen a bokk jikko parce que moom it xaw ma dafa nekk si njaay mi xaw ma dafa nekk si journalisme ay femme d'affaires la d'accord loolu moom question bu may posé la lu tax jigéen ñi daal bu ñu nekkee en journalisme rek njaay mi moom dañ ko siy boole dañuy dem nag si deuxième partie bi nag day doon li nga xamante ne mooy tey li ñu daje fii ci dëkk bu sell bi Touba rawatina Ndindi te sëñ Abdou Karim Mbacke borom Makarimal Akhlaq say tànk ak sabab bi lu ko waral fii waaw dañuy sant ci Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul avant tout man damay am fierté ma nekkee taalibe Serigne Touba am si cofeel lool sax di ñaan suñu borom gën ñu kàttanal suñu borom gën ñoo may xéewal bu ñu liggéeyee Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul parce que dama naan ñu fi ñu dund bu ñu amoon ay milliards tey Serigne Touba moo ko moom parce que tey dañoo judd tey ci murit ñu nàmpatal ñu ci li may wax saa su nekk ñu yar ñu ci ba ñu màgg ñun xamuñu gisuñu dégguñu ku dul Cheikhul Khadim te loolu nag saa baay moo ko def ci moom muy sama papa moo ko def ci man ni ma toll nii mu doon def juróom benn weer Touba ay mbokk yi di ko wër naan réer na ñi naan dof na kon xam nga ne kooku doom mënu kaa dab donc cofeel ak fierté la ñu am nekk ci ki nga xamante ne moom moo di Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul yàlla nag dafa def ci man donc man bi may nekk journaliste ba tey yàlla dafa ma yàgg dimbali ma yàgg di liggéey ak ay mbàkke yàlla dafa dogal lool ci sama jëmm ci waaye dina dem tey jii nii ba ñu naan ku sañta bañ sañta nangu parce que kër sëñ Abdou Karim man yàgg naa màggal si Touba te musuma fi agsi te am na mbàkke yu ma doon liggéeyal kër sëñ Abdou Karim tax na tey jii mbàkke yu bari mënatuñ ma gis du xaalis du dara mais kóllëre la parce que je me rappelle man bi may soog a marié wu tout juste bi may xamante ki nga xamante ne mooy soxna may laat je me rappelle boobu amagul tout tànk bu mujj bi amagu ko je me rappelle très bien je pense que sama mariage même pas 1 an si la ñu xamante ñu boole ñu nag ki nga xamante ne mooy taalakan bi nga xam ne moo ko doon defaral ay single su ñëwoon Dakar Instant boobu maa ngi gérer Dakar Instant donc am ku ko fa andi moo defal ko émission xam nga ma tegal ko ay projet ne ko lii ak ngay defal yooyu noonu ma yow pourtant man dama la gis ko sëñ Abdou Karim ma ne ko man de ko sëñ Abdou Karim de dama koy dégg rek ma ne ko su ma demee Touba damay xat ak liggéey beeg yooyu mais noonu laa fay bëggee ñëw def reportage mu ne ma dinaa la booleeg doomam ma ne ko waa baax na ñu wax loolu du yàgg ma màggal si taala mayu ma jàmm du ma woo marquage à la culotte ñëwal ma ne ko man xaw ma foofu mu ne ma jëlal oto fii ngay wàcc explique ma ñëw gis nga si buntu kër gi est-ce que def ma fi 2 heures de temps mais man yàlla dafa def ma am patience man du ma gedd man du ma mer parce que taalibe foo ko amul rek doo dem am ku ma boole ci buntu bi xaw a metti mu ne ma da ngay laajte waxee wax si bàjjen soxna may laay dem yooyu noonu baax na ba ñu aj si ba dugg je me rappelle ñu laajte ñu ne ñu toog leen xaar est-ce que tooguma 3 heures de temps di xaar man xaw ma bàjjen soxna mooy kan et tout donc ñu toog après ma laajte je pense que est-ce que ñu ma fi 14 heures ba 19 heures mais man maa ngi patienté ma ngi koy woo mu ne ma xaaral dafa jàpp ak yooyu après ma jekki am ku ne anay satu ma ne ko maa ngi nii mu ne ma kaay wuyu ma ñëw ñu toog moom soxna may laat
mu kontaan mu ne maa ngi jégalu de boobu ba léegi de maa ngi ci waañ beeg yooyu noonu li ni mel. mu ne ma Talla yónnee na ma émission bi ngeen def macha allah ni ngay waxee rafet na et tout donc mu ne ma expliqué ma ne ma suba day def petit déjeuner ak li ni mel donc moom musul bëgg image. doxul sax ci ay image mais moom ay dressage beeg berdeeg yooyu noonu ak témoignage yu rafet daal loo xam ne day yeete loolu rek moo ko ñor nga xamante ne su passé dafay toog di ko seetaan ma ne ko d'accord mais xam nga première fois mën nga wax ak nit mu gagné sa confiance mais amaana mun ne kii du ñëwaat. je me rappelle boobu fi ma dal dafa sori xam nga léegi après équipe bi dañ tas suñu bu ñu daan ñëw màggal dañuy nekk presque 7 wala 8 foofa na ak kii ñooy dem fii ak fii man maay dispensing équipe bi kii fii lay jaar kii fii lay jaar léegi man maay centre bi léegi may leen man bàyyi leen ma dem ko suñu ab ñu ma am nga fit de may leen waa mais loolu du dara nañ dem nañ ko gérer mais bu ñu génnee woon la ñuy gisantewaat donc je me rappelle bi may ñëw si yoon bi moom mu may woo yow la kan man la bàjjen expliqué ma ne ko maa ngi ci yoon bi xam naa ne sam foogoon du ma ñëw man damay ñëw tombé juste ñoom pare nañ seen dressage yooyu yi ni mel ma ne ko da ngay wax mu ne ma lan laay wax ma ko dëgg tiima caméra mu ne lan laay wax expliqué noonu ma ne ko da ngay wax si dressage bi wax si Abdou Karim mu wax ci loolu après mu am ni ma booleel ma jël fii ñenn ak ci yaay Mbacke aussi macha allah yaakaar naa ni mi ngi bëgg a yàgg parce que 7 ans mi ngi bëgg a yàgg mu nekk nit ku baax man Soxna May dama ko naw man foofa na su may ànd ak nit si jikko su ma doyul du ma ànd ak yow c'est que man Soxna May mun naa ne bu ñu gisante tay la Kazu Rajab mun naa ne màggal la ñuy gisante waat moom xam na ne Aïssatou mi amul jot xam na ne Aïssatou dafa nekkee Dakar lu dul daw mais mi ngi ci xol bi du dañ parce que màggal Touba nit ñu bari dañ may soxla nga màggal gi passé ci mujj nit ñu bari dañ may soxla fay ma xaalis mais dama naan sama ngor mayuma ma dem liggéeyal leen parce que da ngay dem ba nga fay toll ak nit li ma la wax xaalis taxatul parce que man dama naan nit mënumaa jox lu ma amul ci kaw suuf mais kóllëre gi nga xamante ne am ngeen ko permettre na la tey ji macha allah ñu baal ma ci kàddu gi mais boo gisee sëñ Abdou Karim ak boo ko gisul sax dégg nga parce que def na ci loo xamante ne tey ñaanal na la ba ñaan jote dem nga ci sëñ Abdou Karim yóbbu na la ci sëñ Abdou Karim doom passé ñëw nañ fi équipe bi sëñ Abdou Karim gërëm ñu ci liggéey boobu ñu ko liggéeyal ci màggal googu sëñ Abdou Karim kontaan ci image yooyu donc parce que dama dem ba après su ma daan ñëw fii du man kese may ñëw mais équipe laa daan andi ay dégg équipe laa daan andi mais comme li ma la wax rek liggéey boo xamante ne moom moo ko duwee tey jii dañuy dem foo xamante ne ku nekk day demal sa bopp mais man damay conserver relation même bu ñu liggéeyatul boo ma ne dama bëgg Soxna May dama naan la ñëwal soo mënee jël fii image nga jël parce que àdduna ku nekk sa wërsëg ngay lekk Aïssatou kese moo nekkoon ci Soxna May n'est-ce pas léegi sax Aïssatou ñëw na tey ba Xombal TV tey moom moo nekk faax ci kër Soxna May te loolu man fierté la si man xam nga lu tax parce que tey lu baax rek a baax lu rafet rek a rafet parce que tey Fatou mi bu ñëwoon def amaan naka sudul noonu wala moom Soxna May mënuñu def duñu dem mais macha allah yàlla da leen boole seen jëf rafet fu Soxna May di dem mu koy ànd ak moom di ko defal ay couverture ak li ni mel mais loolu dama si kontaan dama si am cofeel bu baax a baax te xam ne ñun ñoo war a jàppale Soxna May su Aïssatou ñëwee jàpp ci day dem bu Fatou ñëwee gën ko dooleel day gën a dem day gën a neex su ma amee idée su ma mënul ñëw ma ne Fatou nii ak nii boo ko defee day gën a neex parce que loolu mooy liggéey bi day tax tey jii ba keneen kuy ñëwaat tey day topp tey suñu ginnaaw mu nekk loo xamante ne dañ koy saluer de passage mais aussi di ko ñaanal lépp loo xamante ne mi ngi koy def yàlla ko suñu borom kàttanal barkeem ci tedd ki rawatina bâche bi nga xamante ne samp na ko muy teg jeexal laa tuddee bâche bi jërëjëf xam naa li ñu mayoon ci waxtu jeex na tak di la sant kii di la jaajëfal bu baax nekkoon l'équipe de Xombal Info Xombal Link ak Cosaan FM TV comme ni nga ko waxee rek at mu nekk bu ñu ñëwee nekk amaan dinañ am loo xam ne amaan surprise lay doon waaw ku xool affaire yi ren moom changement am na parce que ren dañoo ñëw jéem a andi ay plateau bu doon benn wala ñaari nit waxtaan ak ñoom xamal leen ak àdduna donc loolu mooy concept émission bi loolu mooy concept li nga xam ne moom mooy plateau bi kon daal ñu ngi lay jaajëfal di la jox dig daje rek xam naa ba déwén incha allah waaw incha allah ci yeneen projet parce que nee naa ko ñun équipe de choc lañ laa tuddee équipe bi donc ñun ñooy àndandoo xàccandoo dóorandoo ci naka la ñuy mën a def tey jii ba gën a jaay image yu Soxna May naka la ñuy mën a def tey jii à l'international kenn dootu ko présenté parce que gis nañ tournée yi mu def naka la ñu mën a def tey jii ba ku wax Ndindi
buñ ne sëñ Abdou Karim soxna May la ñuy wax te tey firndeel na donc ñuy dem tey bay tànt ci mbedd yi di tànt feneen ak feneen uniquement pour satisfaire la population mais aussi pour satisfaire tout ce qui est képp ko xamante ne taalibe sëñ Abdou Karim nga dañ koy ñaanal moom gudd fan l'ambassadrice ñaanal sëñ Abdou Karim Mbacke mu yàgg yokku weer ndax yaakaar naa ne bu yàggee rek dina gën a neex ndax ndaw ñi bëgg nañ ko xale yi bëgg nañ ko mag ñi bëgg nañ ko di ñaanal soxna may laat bu baax a baax di ziar Fatou donc une grande sœur man grande sœur sax laa ko jàppee wu ma ko ci li nga xamante ne mooy milieu bi ñu nekk donc ñun ay leadership lañ ay jigéen lañ ay jàmbaar lañ dañuy boole journalisme bi ak tey li nga xam ne mooy commerce bi parce que am nañ ay baat yu ñu mën a waxee donc pour man li ñuy mën a wax feneen ñu waxal suñu bopp jaari suñu bopp nekk ci leneen di woo ñëpp aussi tamit ci sama bébé bu bees bi douceur de peau donc lancé nañu récemment mois de novembre douceur de peau tout type de teint muy góor ak jigéen dama ko fàtte woon sax donc fan yi nekk ci loolu laa gën a nekk ci promotion boobu laa gën a nekk tout type de teint uniquement nee naa leen 2026 dama bëgg ñëpp briller ñëpp nekk ay milliardaires ci ki nga xam ne mooy Cheikhul Khadim di gërëm bu baax a baax Xombal TV Xombal liggéey bi rafet na mu ngi baax te incha allah dina gën a baax comme li nga wax concept bi rafet na dinaa ko bu ñu amoon benn sax intervenant bu toog wax ci màggal gi neex na bu déwénee aussi tamit même chose noonu la ñuy def tey jii pourquoi pas am entretien exclusif ak ki nga xamante ne moom moo di sëñ Abdou Karim Mbacke di ziar ñëpp di njokkañal ñëpp di leen wax ni à l'année prochaine lu mu gën a yàgg gën a neex merci beaucoup à toutes et à tous. jërëjëf ñu koy jaajëfal bu baax moom soxna Fatou Dieng Fall mu nekkoon ci li nga xam ne moom mooy caméra bi comme ni leen ko waxee rek ñi ngi ci màggalu Kasbu Rajab te buñ ne màggalu Kasbu Rajab nag comme niñ koy waxee guddi la bu màgg guddi gi nga xamante ne ci la Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam ràññaane woon jógee woon inde sidratil muntaxa jëm fa nga xamante ne moom mooy ca juróom-ñaareelu asamaan te ba mu fa demee ki nga xam ne mooy Jibril ba mu àndeek moom dafa dem ba fenn mu ne ko wa ma minna illa lahu maqaamun maalum maanaam ñun malaayka yi ku ci nekk rek dafa am foo xam ne boo fa ñëwee fii mooy sa teeral fii ngay arrêté te Seydina Moussa ba mu ne woon dafa bëgg gis yàlla suñu borom amaan na ne la ka sa fekk gis na ko waaye kenn rek la ko may muy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam keroog leer ci kaw leer la doon dox ba ñu jox ko li nga xam ne mooy juróom fukki julli waaye bu mu ñëwee si sunu turandoo Seydina Ibrahima alayhi salaatu wasalaam mu ne ko demal sa xeet wi dañoo gaaw a génn àdduna ñoo xam ne xaw nañoo dese lu bari ñu koy wàññi di ko wàññi ba mu des juróomi julli kon nag jëmm ju màgg jooju tamit bu si ñëwee muy sëñ Fallou Mbacke nga xam ne ndeysaan ku xool sëñ Abdou Karim Mbacke borom makaarimal axlaq waaye fii ñu toog muy kër gi nga xam ne mooy kër bàjjan soxna May Laxat nga xam ne daal macha allah te màggal gi nag mën nañ ne yokkute la ren ku ñëw si màggal gi xam ne si kaw lañ doon def lépp waaye ren dañoo wàcc def bâche boo xam ne ay millions yu millions la kon yal nañu yàlla defal jàmm ak salaam rek comme niñ koy waxee rek ku si nekk daal la nga yaakaar wala la nga gëm ci sëñ Fallou yal na ko yàlla def macha allah comme nga moo nekkoon borom mu am borom du am te buñ demee nag ba tey ay doomam ci ay sëtam ku si nekk rek taxaw sa la nga war a taxaw rek dina la siy sant di leen di gërëm di leen ñaanal yal nañu yàlla defal màggalu jàmm ñu koy fekkee ati at ci barke sëñ Fallou jërëjëf ba beneen yoon incha allah. Khombol Link au cœur de tous les événements de Khombol et environ avec l'appui de dignes fils de cette belle commune. Khombol Link au cœur de tous les événements de Khombol et environ avec l'appui de dignes fils de cette belle commune.